أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللطيف الخفار والصلاة والسلام على نبي المختار وعلى آله وأصحابه السادات أخيار وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله tey ñu ñëwoon fii ngir am lenn lu leeral ci benn téere boo xam ne doon nañ ko def jëmale ko ci wàllu seet mbiri doomu aadama tey ñëw fii ci studio Islaahu Daarayni ci njiital Sëriñ Aliou Sambo di nuyu askan wi di nuyu jullit yi ak taalibe yi ñëpp nag waaw tey nag dañoo ñëwoon ngir leeral benn téere rek boo xam ne dañ ko doon leeral mu jëm ci wàllu seet maam ngir bañ a yaatal waxtu wi dañuy dem ci fahrasaat bi ngir leeral li nga xam ne mooy njariñu téere bi dëgg-dëgg ndax seet day loo xam ne dafa bokk ci dundu doomu aadama muy seet ni ñaan amee doole man lépp seet noonu la mën lépp ndax bala ngaa ñaanlu rek war ngaa mën a seet dëgg-dëgg ba xam lii sa aajo ak lii sa mbir ak li nga xam ne nii moo nekk ci yow jamono bu mën a doon rek li fekk xamul li nekk ci yow rek pour ñaanal la du yomb ndax mën na laa ñaanal ci lii fekk ne lii moo nekk ci yow mën na laa ñaanal ci lii fekk ne lii moo nekk ci yow moo taxoon ñu defoon ci téere boo xam ne lu toll fukki buntu la ak juróom benn maanaam ñu tënkoon ko rek kon léegi dañuy leeral li nga xam ne mooy dëgg-dëgg téere bi muy wax ne bokk na ci bu fekk boo bëggee xam ku feebar ndax dana wér wala déet maanaam bu tey bu doomu aadama ñëwoon ci yow feebar nga bëgg xam ndax feebar bi dana si wér wala déet bu fekkee docteur boo demee tey dana la xool mun xoolee dana xam ndax kii tawat ji dana wér wala déet bu dee dana wér dañ ko jël en charge faj ko waaye bu leen leeree ne du wér danoon ko calmer jox ko ay garab rek ne la na dem waaye du tax ñu tëjee ko noonu ko wàllu nasaraan bi defee ci wàllu baatin alxuraan mane na ko noona te ñoom si leen ko jëlee boo xoolee xam ndax dana wér wala déet bu dee dana wér nga jël ko en charge faj bu fekkee ne leer na nag maanaam lu ko fi jëlee la bu boobaa nga am yoo ko jox dalalum xelam rek mu dem bu fekkee koo xam ne dafa dem nga xam ne daa jékki-jékki rek dem yoonam maanaam nga bëgg a xam ci lu mu nekk moo xam mu réer moo xam mu jékki-jékki dem moo xam mu teg njëgam dem kooku des na ko xool ba xam mi ngi si jàmm wala déet wala daa nekk si xat-xat wala mi ngi dund wala déet kooku ba tey mi ngi ci téere bi bu fekkee ku juddu la nga bëgg a xam ndax day dund wala déet ndax en général yenn saa yi gone day juddu waaye day daal di indaale tawat maanaam mooy xam ne day indaale feebar xam ne bu dee liir bu judd rek indaale feebar nga xam ne fu ne dañ ko fay dem maanaam mbokk yi sonn ci dem ci fu ne kooku bu boobaa des na xool ndax dana dund wala déet ba si docteur yi boo demee si ñoom bu amee ay tawat danañ ko xool ndax bu dee day dund des na dan nga xam bu dund ñu teel a leeralal la ci leer nga ndax nga bañ see sonn beneen bi si toppaat mooy bu fekkee ñaari waay dencante si wàllu maanaam sëy ñaari waay dencante si wàllu sëy nga xool ndax ñoom seen diggante baax na wala déet wala ngay xool seen diggante ñoom ñaar dana amul mujj wala déet wala ak yokk dana ci am wala déet kooku ba tey des na am nañ koy xoole mi ngi ci téere bi bu fekkee ñaar ñuy def société nga ñaar ñoo xam ne dañoo bëgg a bokk mel mbir maam liggéey ci nga bëgg xam ndax dana amul yokkute wala dana amul mujj wala ay wor dana ci am wala déet wala ki nga xam ne moo bëgg a jël doomu aadama bi kooku ne ko ñëw ñu bokk société bi ndax moom bu demee dana am ak yokkute wala déet kooku ba tey des na si def ay gëstu maaw mi ngi si téere bi ba tey koo bëgg a xam ndax maanaam ñaari way dencante nga bëgg a xam ñoom ñaar seen rawaxaan maanaam kan moom morom ji da nga takk jigéen ji not la daanaka bu baax doo ko mën a yilef du la yokk beneen bi da nga takk soxna mu yokk la waaye da nga ko takk mu deltu la ginnaaw waaye da nga ko takk te doo ko yilif kooku bu boobaa da ngay xool seen raxaan ba xam ànd na wala déet ak yéen ñaar ko not beneen bi bu fekkee koo xam ne dafa am maanaam aajo nga bëgg a xam lan mooy saraxam nga xool maanaam adaturam turu ndayam ak bis bi ak adatu bis bi xool ko am na ko da nga xam ban aajo moo tax mooy saraxu aajo ji bu ko defee nga mën a xam saraxam mën a xamit fi nga koy ñaanale ba si ñaari way dencante nga bëgg a xam ñoom ñaar kan moo fi njëkk a jóge kan mooy njëkk a faatu loolu lépp moom téere bi da koy jàngale
ba tey boo bëggee xam ñaar way dencante comme ni ma la waxaan ñoom ñaar kan moo not morom ji kooku ba tey incha allah rabbi man nga ko waxaan boo bëggee xamit tabixam doomu aadama bi nit ki maanaam lii tabixam nga xam ne maanaam rawaxaanam ba xam maa yu la wala naar yu wala turaab yu wala hawaay yu nga xam ñetti rawaxaan yooyu moo am muy ngelaw ak suuf ak sawara ak ndox muy ñetti rawaxaan ñeenti rawaxaan yooyu nga xam ne doomu aadama bu ne rek am na bu ko si yàlla booleel benn bu nekk nag am na nu muy def kooku bu fekkee doomu aadama bi daa bëgg a xam tabixam xam saraxam kooku da nga xool tabixam xam saraxam xam li nga xam ne nii moo nekk ci moom bu ko defee maanaam nga mën koo xam bu dee ndox la am na sarax bu dee sawara la am na sarax bu dee suuf am na sarax bu fekkee ne ngelaw la am na sarax am na it lu muy def si moom loo xam ne ni jamono bu ne dana am nu mu koy dikkee koo xam ne dafa ëmb nga bëgg a xam lu mu ëmb maanaam tey bu fekkoon da ngaa dem docteur maanaam tollu fenn ñoom bala ñoo mën a xam li nga ëmb dëgg-dëgg dañ lay defal ne la da ngay dem def écho léegi nag bu fekkee mbirum baati nii am na noo xam ne boo ko gëstoo ada turam turu ndeyam turu baayam turu jëkkëram boo ko xoolee da nga xam ba xam moom lu mu ëmb góor la wala jigéen la wala ay seex la wala lu mu mën a doon da nga ko xam beneen bi si toppaat maanaam jigéen joo xam ne da nga day sikki sàkk ndax ëmb na wala déet nga bëgg a xam ndax daa ëmb wala déet kooku bu fekkee da ngaa dem docteur dañ lay wax ne da ngay dem defi testé léegi bu fekkee da ngaa ñëw maanaam buñ la ko bëggee xoolal dëgg-dëgg dañuy bind am ada turam ak turu ndeyam ak turu baayam ak bis bi mu ñëw ci yow boo ko xoolee bu ëmbee dana ne la ëmb na bu ëmb dana ne la ëmbut bu fekkee ne ëmb na dana ëmb bi doonte ne maam soreegul sax ëmb na wala mu wax la weer yi am ak yëpp dala koy leeral ku dem nga bëgg a xam ci lu mu nekk koo xam ne daa jékki-jékki dem nga bëgg a xam ci lu mu nekk kooku ba tey mi ngi ci téere bi boo bëggee xam jigéen ëmb na wala déet wala lu nu sàcc loo xam ne dañ ko jël nga bëgg a xam ndax dana feeñ wala déet wala ki ko jël maanaam daa ab dëkkandoo la wala daa dëkk wala ab doxandéem la kooku boo gëstoo dañ lay leeral dëgg-dëgg ne la maanaam nii la demee ku am xaajo nga bëgg a xam luy saraxam si aajo kooku des na maanaam xool ko ku feebar it nga xam ne nit koo xam ne daa tawat nga bëgg a xam feebar bi ndax dana ci dund wala déet wala day faatu wala déet nga moom des na ko mën a xam ndax nit moom jamono bu ne rek bu feebaree am na feebar yoo xam ne jamono bu dalee doomu aadama ki rek maanaam dañuy ñaaw njort ne dafiy jugee am na tawat yoo xam ne mën naa dal doomu aadama di xaw a oyof lool si bëtt nit ñi ñu néewal ko te loola fekk ne lu fiy jëlee nit ki la mën naa doon tawat mu metti lool ban yaakaar ne dafiy jëlee doomu aadama bi te fekk ne dun lu ko fi jëlee kooku da nga xool feebar rek doomu aadama xam ndax dana jug si tawat ji wala du si jug ki feebar nga bëgg a xam feebar bi fu mu nekk ci moom kooku moom la docteur yi di wax rajo maanaam ki nga xam ne daa feebar nga bëgg a xam fi feebar bi nekk ci moom kooku bu ñëwee da ngay xool ndax bu fekkee ne maanaam daa nekk si bopp bi nga ne ko mi ngi ci bopp bi bu dee yaram wi bu dee biir bu dee xol maanaam fu mu nekk ci moom rek excepté na la tawat sàngam mi ngi si bërëb sàngamam nga xam ne loolu da ngay mën a daal di saafara loolu. mooy wax ne maam li nga xam ne nag maam mooy si téere bi ñu ngi ko def si fukki buntu ak juróom-benn maam xadati bi si moo nekk nii maam lii nga xam ne nag maanaam mooy téere bi dëgg-dëgg maanaam bu fekkee da ngaa bëgg a xool tabixa doomu aadama comme ñaar ñu bokk société wala ñaar way dencante ginnaaw boo defee maam nin la ko waxee nin la koy leerle si téere bi mooy da am lawhul xayaat ak lawhul mamaat ki ngay xool bu delee ci lawhul xayaat bi xamal ne baax na bu delee ci lawhul mamaat bi da nga xam ne kooku gënut ndax lawhul mamaat kenn ku ne xam na ne gënut beneen côté bi mooy jàngale maanaam comme noonu ñu la ko wax ñaari way dencante wala ñuy bokk société wala yu mel noonu lii mooy maanaam tabixa bi nga xam ne moom boo bëggee adat xarafu arab bi ak xarafu français bi nga xam ne daa def abajada hawasa xataya karamana saxafata xarasata saqasa daa def beneen xadat bi nga xam ne mooy xadat France bi daal tàmbalee ko 1 2 3 4 5 6 ba 1000 waaw léegi boo mënee xadat rek da ngay xadat daal di xool buntu bi ni la ko leerale noonu beneen bi si des muy ko ñi nga xam ne mooy borom kër ak soxnaam ki not ak kin not bu dee jigéen ji moo not li gën a bëri ak li gën a néew bu boobaa da nga xool ba mën a xam exact maanaam nu muy demee ki nga xam ne nii nag da ngaa bëgg a xam saraxam kooku bu boobaa table bi ngay xool ginnaaw boo adatee turam ak turu ndeyam ak aajo yi nga xam ne moo ko tax a jóg bu ko defee nga koy wàññi par 9 da nga siy dolli 6 di wàññi par 9
boo ko defee lu mu des rek si juróom-ñeenti bunt yi muy moom mu salas bi da nga mën a xam exact li nga xam ne maanaam moo nekk ci moom lii maanaam pour wàllu mu ne xisaabul marit ki nga xam ne daa tawat nga bëgg xam dëgg-dëgg li war a tawaj kii mooy ki feebar nga bëgg xam fi mu nekk lii nag signal yi doon benn téere boo xam ne dañ ne woon danañ ko leeral askan wi ba mën a xam fi ñuy teg seen tànk dëgg ndax adduna dana toll foo xam ne nii li ëpp solo rek maa mooy doomu aadama jamono bu ne boo jukk wala ngay dugg ci mbir war ngaa leer lu gëstu ba xam dëgg-dëgg fi ngay teg sa tànk ndax lu mu mën di doon rek ba si oto maanaam boo ngay jënd wala kër wala lu mu mën di doon rek war ngaa xool ba xam lii baax na wala baaxut ba si matriculation oto maanaam sax ni ngay takkee jabar maanaam mu jig la matriculation oto nan nga koy amee mu jig la am na oto yoo xam ne saa soo ko amee rek doo nekk da ngay nekk si xat-xat wala ngay finna moo tax daal seet daal sëñ bi daa bokk si dundu doomu aadama kon képp koo ko mën maanaam bala ngay dugg ci lenn na nga ko def ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daan def balaa dugg ci lenn lisxaar ko te seetu alxuraan day bokk ci seet yi gën a wér ba tax na maanaam ñi ñaax mbokk yi jullit yi ak mbokki taalibe ak askan wi yëpp nag képp ku am aajo na nga dem ci ku la doy nga dem def seetal la te nga sàkku ñaan ndax ñaan it day lu am solo may sant bu baax a baax nag mbokk yëpp di siyaar signal yéen Sambo bu baax di ñaan islaahu daare ne suñu borom yokk ko bu baax a baax ndax gis nañ seen liggéey bu baax a baax nag di leen ñaanal baax a baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool di ñaanal Serigne Mamour Moussine Fall suñu borom gën koo dëgëral gën koo may gudd fan waa ànd ak wér képp ku ci bëgg ay leeral nag na nga woote si 77 190 57 36 77 190 57 36 wala 76 540 63 41 76 540 63 41 seen mbokk Serigne Fallou Diakhaté borom kiimaan yi mooy nuyu ñëpp wasalaam. waaw numéro orange bi moom moo am whatsapp bi maanaam képp koo xam ne soxla na ma ci whatsapp bi moom day dugg si numéro orange bi bu defee 77 190 57 36 rek incha allah rabbi danañ am bu dee page Facebook it képp koo xam ne soxla na bindee Serigne Fallou Diakhaté kiimaan rek moom danañ am page Facebook incha allah rabbi waaw dana mën a nekk ndax ki nga xam ne daa nekk bitim réew soxla ko seetal jamono bu nu waxee turam ak turu ndayam rek lay aajo moom manees na ko xool daal ko koy leeral léegi moo xam mu woote téléphone moo xam ñu bu dee whatsapp la ñu wakaal ko wala mu déggante ñu leeral ko daal waaye daal aaj ju mën a am ki teew ak ki teewut moom moo yem ci ñun rek ki ñëw daal aaj ji ko tax a jóg bu ko waxee maam des na ko xoolal xamal ko lay aaju ji ak lay saraxam ak la muy defit ba mën a am jàmm insha allahu rabbi waaw dëgg la nag ndax day am fànn yoo xam ne moom faaw mënee su see ñàkk bañ a laaj waaw waaye am na fànn yoo xam ne nag wax dëgg yàlla boo ñëwee daal noo ñëwee rek ñu jëflante yoo ci noonu waaye nag am na fànn yoo xam ne moom ku ci ñëw faaw ñu sartal la waaye am na fànn yoo xam ne moom ku ci ñëwit maanaam ni nga ñëwee rek ñu jëflante yoo ci noonu daal moom doomu aadama daal kenn ku nekk daal sa ñëwin rek si la ñuy jëflante yow waaw dëgg nag fi maa ngi Touba Guédé waaye nag damay faral di dem Ndakaaru maanaam ak di génn ci dëkk yu bëree bëri waaye nag dëgg moom maanaam Touba la ëpp lu muy féetee waaye daal li nga xam daal moo gën a ëpp solo daal mooy képp koo xam ne yaa ngi ñëw moom bala ngaa déplacé wu nga woote xam ba xam maa ngi fii wala maa ngi fa neen bu dee maa ngi fii nga woote ñu jox la bis maanaam nga doo ko mën a ñëw ndax li gën bala ngaa jug di dem di fekk nit it nga xam jamono bi nga koy fekk ba xam moom ma nga fa wala déet dañuy yëngu si fànn seet yu bëree bëri nag ba si maanaam nga xam ne lii day benn téere boo xam ne dañ ko liggéey di ko leeral rek waaye fànn seet yu ne dana bëri na ko seet ba si jàpp ba loxo doomu aadama mën a xam li nekk ci moom wala wàllu pitaaw wala wàllu fànn yu bëri daal wax dëgg yàlla dañ ciy xool waaye nag dëgg maanaam wàllu ñaan fànn yëpp daal maanaam dañ ciy dox daal waaw fànn yu bëree bëri daal yàlla suñu borom dimbileegul nan si ñu si sant yàlla baax di si am ay résultat bu baax a baax nag waaw di si am ay résultat bu baax ndax damay wax ne fépp foo xam ne ni jaar nga fa lu mat ay at jaaraat fa rek
te ña la fekk si woon maanaam gën a yokk maanaam damay jàpp ne kon defal nga leen loo xam ne teg nañ seen bët nit bu ñëwee ci yow ñëwaat ci yow rek jàpp naa ne la ko taxawoon a jukk maanaam su gis na ko wala bu ko gis tut kon wër du indiwaat keneen waaye defal nit mu gis indiwaat keneen kooku indiwaat keneen loola jàpp naa ne ka ngay defal bu fekkee ne la nga ko defal gisu ko rek wax dëgg yàlla xëy na bu demul ne leen bu waxul ne leen maanaam jëru ngeen dem ci moom it du indi kenn moom maanaam loolu ñu ngi si sant yàlla baax a baax a baax waaw. bu dee di waa Dakar nag di waa amul ko xam ne féete wala moom dafay ñëw rek léegi pour lay waa Dakar nag dëgg cité Djily Mbaye laa féete maanaam cité Djily Mbaye laa féete maanaam fa laa ëpp lu may nekk su ma demee Dakar waaye nag jamono bu ne ak fi may soxlaa waaye daal sama base dëgg moom mooy cité Djily Mbaye waaw cité Djily Mbaye daal moom wax dëgg yàlla fa laay féete ba jamono bu ma waay soxlaa boo ma fa fekk boo bëggee ñëw fa ma nekk foofa nga may fekk waaye nag ñu si bëri da nga leen fekki ñu soxla la nga dem fekk leen liggéey ak ñoom ñibbi si waat ak yu mel noonu waaw. mbokk yi nga xam ne ñooy safoo Daara J Vision lan nga leen di baaxee ci loo xam ne moom bu ko defee dana leen yokk jëriñ leen. waaw maanaam Daara J nag moom damay sant bu baax a baax kilifa gi di ñaan suñu borom yokk ko si bu baax a baax ñi nga xam ne nag yàlla dogal na maanaam ñuy teewlu te bëgg fànn yu mu ci mën doon rek ci wàllu wërsëg wala wàllu bayre wala xéewal lu mu mën doon. inna fatahna laka fathan mubinan li yaghfira laka lahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuruka Allahu nasran azizan boo yemee foofu nga bind ko juróom-ñaari yoon di ko faral di ko jëfandikoo ci ku bëgg wàllu ubbeeku moo xam xéewal wala lu mën doon bu koy faral di ko jëfandikoo saa borom dana gën a defal ko kattan ak xéewal ak ubbeeku ci lu mën doon ak lu mën di lijjanti rek boo ko defee sunu moom dana jàppandal loolu bu fekkee koo xam ne dafa bëgg wàllu kaaraange nag bu bindee ñetti fallaxe ak ñetti naas yi sangoo ko kooku bu ko defee incha allah rabbi su ma daan def si moom kaaraange incha allah rabbi bu fekkee koo xam ne njabar dafa nekk ci moom mu bind ayatu kursi yu benn yoon bind la xadi jaakum benn yoon bind wal xasri ak li ilaafi ak fallaxe ak naas yi bis nekk benn yoon kooku bu ko sangoo naan ci incha allah njabar bu nekk ci moom saabal dana ko saafara bu soob suñu borom incha allah rabbi waaw. waaw jërë ngeen jëf maanaam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom gën noo doole dëgëral gën a defal gudd fan ànd ak wér defal ko jullit yëpp nag